صلوات صلوات على محمد، صلوات صلوات على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. mbokki téléspectateur Zahra TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo tey doon lenn ci jotaay yi nga xamante ni moom lañ leen di baaxee ci weeru gàmmu gi. thème bi nga xamante ni moom lañ leen indil nag muy shajaatu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njàmbaarteeg yonent bi nag nit la woon koo xamante ni si ni ak njàmbaarteem foo ko natt rek weesu na ko. moo tax lenn rek li leen ciy baaxee tey ak njàmbaarte buñ la koy tënkal mooy bi ci jiitu mooy boo demee ba mer ni ngay contrôler sa bopp ba doo juum, loolu ci ak njàmbaarte la bokk. waaye tamit boo demee ba toll ci ay tolof ni ngay gérer sa àdduna ba sa way du ñaaw, loolu tamit ci ak njàmbaarte la bokk. yonent bi nag mooy ki gën a jàmbaare ci lu yàlla bind, mbindeef ba mbindeef jeex yonent bi moo fi gën a jàmbaare. royukaay la ci lépp. histoire am boo ko gëstoo nga jàng ko di nga xam ni amul mbindeef bu mel ni yonent bi ci ak njàmbaarte. bi nga xamante ne si nii dem na ba yàlla jox ko ndigal muy woote ci diini ji, lu ne daj na ko, sonal nañ ko ci façon bu ne, rey nañ ay nit ñoo xamante ni si nii dañ leen di tuddee ay saxaaba parce que dañ koo gëmoon, ñu rey leen ci kanamu yonent bi, lépp rek ngir bëgg yonent bi deltu ginnaaw. waaye ak njàmbarte moo tax yonent bi des fi mu des, taxaw résister ba yàlla may ko ndam. Seydina Muhammad bu musaana nekk ci guerre gaynde lay doon, fu mu xas ba taxaw ku naan laa ilaha illallah du jëb kaw, dootoo waxati. ak njàmbarteem foo ko natt rek daf koo weesu. moo tax am na fu ko benn boroom xam-xam égyptien di ko wax naan ko, yow doy na la tagg li nga xamante ni moom la yàlla tagg ci alquranul karim, muy wa innaka la ala xuluqin azim. yonent bi ku ne tagg na ko, waaye da ngay tagg ba yaakaar ne pare nga, nit ñëw sa ginnaaw wax yonent bi loo xamante ni sax fukki xel musu faa yegg, te boo ko làmbee daj ko ci yonent bi. tey nag ñu fas yéene di ko yéen ci ak njàmbarteem. yonent bi boo ko dee xool ci wàllu am jàmbaar la ci woon, boo ko dee xool ci wàllu jaamu yàlla jàmbaar la ci woon, boo ko dee xool ci wàllu àdduna jàmbaar la woon. yonent bi nekkoon na koo xamante ni biir këram li fa cin daan tàkk bëriwul, waaye wax sa aajo koo xamante ni du ko faj loola weer sa bopp la. moo tax amul fenn fay dégg ci histoire ñun la yonent bi diw defal na ko ndimbal. borom Burda nee na, wa raawadatuhu aljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shamami. nee na yonent bi eggoon na ci ak tedd nga foo xamante ni si nii danaan romb ci mbeddi montagne yi naan romb daan ko wax ni ko ñaanal yàlla mu def ñu ay jali or ak ay jari jamaa, ñaanal yàlla mu def ñu ay jali or. yow yonent bi nga jël ñu utiliser ñu. nit la woon koo xamante ni lu mu jëfandikoo rek loola bépp. da daan xutba ci jumaa ji jël loxo bi daan ko teg ci benn daatu tàndarma. benn bis ñuy defaraat jumaa ji yonent bi daal di toxal minbar bi mooy jële ko fii yóbbu ko fële.
waaye bañ ko toxalee daat tàndarma gi ci suuf si la samp moo tax ñu bàyyi ko fa. yonent benn ajjuma muy xubba noonu muy xubaa rek jékki-jékki daat tàndarma ji di jooy ba ab jàkka ji yépp di dégg jooyi tàndarma ji. ci la yonent bi wax leen ni leen damaa gëj a teg sama loxo bi ci kawam loolu moo tax muy jooy. yonent bi yàlla moo ko tànnal boppam def ko muy roykaay. mbaamam àjjana la jëm, giléemam àjjana la jëm. kookoy boroom Madinatul Munawwara ki yàlla yónni muy leeru jamono, jant bi nga xamante ne ay ceeñeeram day continuer di leeral kaw suuf. waaye doon jàmbaar joo xamante ni si nii saxaaba yépp moom lañ defoon muy seen roykat. boo xoolee saxaaba bu nekk am na loo seede ci yonent bi ci ak njàmbaarteem, waaye benn waykat daf lay wax ni la ma ra'at aynun wa laysa tara mithla taaha fi lwara bashara xayru man fawqa as-samaa'i sara taahirul axlaaqi wash-shiyami. mu ne la bët musul gis te du mas a gis ku mel ni Seydina Muhammad, moo xam ci mbindeef yi la moo xam ci nit ñi. diggante asamaan ak suuf ak la féete kaw asamaan yonent bi mooy ki fi gën. boo ko dee xool ci jikko daa raw ñëpp, boo ko dee xool ci jëmm ji ni ko yàlla bindee sax daa raw ñëpp. taaru yonent yàlla Yusufa yàlla nga ko tibbee ci Seydina Muhammad. kéemtaanu yonent yàlla Musa yàlla nga ko tibbee ci Seydina Muhammad. kon mbokki téléspectateur Az-Zahra TV loolu lañ leen indiloon muy suñu yóbbalu gàmmu tey, mu nekk nag benn ci suñu jotaay yi nga xamante ni moom lañ leen di baaxee ci weeru gàmmu gi, muy suñu àddee ci Seydina Muhammad. fal taslamu mushahidina alkiram wa jazakumullahu xeyran. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوات على محمد، صلوات على محمد.